bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jàng wolof benn mbokki Kippaango gi noo ngi nuyoo ak a ziyaara di ñaan sunu borom boole ñu defal tawfiix ak sutura kon dañuy ñëw ci sunu wëppaw tay bi nu war a dalal soxna Faa-mbay Jóob moom nag day yëngatu ci këru koppar gi ñuy wax banque islamique nu bëgg koo dalal nag mu leeral ñu banque islamique mooy lan islam giñ ciy dégg nu mu demee ak nag jëmmi banque islamique lan moo ko wóotale ak yeneen banque yi su ko defee kon soxna si bu fekkee yaa ngi ñuy dégg mën ngaa dugg nuyoo nga aajar sa bopp maanaam nga présenté ñu sa bopp banque islamique boobee ba xam yow yan ndombay tànk nga fa am ak ci ban banque islamique nga nekk ci banque islamique yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi kon bismillah mën ngaa dugg nuyoo. bismillah barke borom Tuuba. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di sant bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ci ëtt bu am solo bi di jiital ci nuyoo bi sëriñ Aliou Badara Njaay ak mbooleem ku nekk ci groupe bi te di ñu taataan ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. waaw mel ne maa ngi tudd soxna Faa-mbay ñu may wax madame Jóob sama borom kër a sant Jóob moo tax ñu naan ma Faa-mbay Jóob maa ngi ci këru koppar gi ñuy wax banque islamique du Sénégal fare fii ci Touba maa ngi fi nekk Touba yëngu woon naa ci yu bari yu nekkoon Dakar ba yàlla dogal ci 2018 ñu indi ma fii ci Touba maa ngi fi booba léegi. waaw kay damay njëkk a tàmbale par baatu islamique gi ñu ciy tudd ni mu demee ba noppi ndaxte loolu mooy njëkk gën a war a mën a firndeel wala mu war a dëgëral yaakaar gu nit ñi am ci islamique ndaxte dañoo jàpp ne banque yëpp am nañ banque classique am na ñoom ñu ngi développé seen biir di def li ñuy def te ñun yàlla tegal ñu barrière xam naa comme yaa ma gën a jàng alxuraan xam nga ko barrière bi mooy mu daf ñoo tere lu xaraam tere ñu maysir tere ñu lépp lu nga xam ne moom suñu diine nanguwu ko boo ci jëflante mu won ñu ni ñuy jëflantee won ne ñu ci gàttal ñu lebal la xaalis tegal la teg ci intérêt maanaam ñu lebal la xaalis fayeeku la xaalis tegaat ci beneen xaalis loolu l'islam daf ñu ko tere xaraamal ko ci ñun waaw ñu gis ne kon sëgam dundu doomu aadama commerce daf ci bokk muy war a développer àddinaam war a xam nu muy dundee nu muy ñoŋalee dundam jullit yi ne kat li ñuy def ba taxawal seen banque jullit yi war nañoo mën a def ba taxawal banque boo xam ne day régir jullit yi nga xam ne ci cadre finance islamique lay doxale te wax rek ne banque islamique moom xëy na ci jamono yi diggante 2012 2013 yooyu ba léegi ci la gën a fës xëy na waaye mu mel ni mi ngi fi woon depuis 1983 la fi nekkoon saoudien yi ñoo ko moom ñoo ko fi dugal fii ci Sénégal am na fu ñu naan banque islamique du Sénégal am na banque islamique du Niger banque islamique malien ak mauritanien waaw yooyu yëpp nag ñeenti bàkkaas la yoo xam ne dafa am kii bu ñuy wax groupe Tamwil Africa Holding ñoom ñoo ko ëmb moom lañuy ñoom ñoo jëf ko bu nekk pàccam mu nekk banque islamique ci réewu jullit yooyu yu nekk waaw mu mel ne ñoom dañoo dem ba sentir ne xam nga saoudien yi booy seet alal ñoo ko ëpp ci àddina ci monde bi ndax pétrole beeg yooyu
léegi nag fi mu ne nii boo gisee développement bi gën a gaaw tubaab xam nga moom lu ko ñor rek ca lay yëngut léegi tubaab bi dañoo commencé di jël ay financement ci yenn yi ci mbirum banque islamique di jéem a xool li ñuy def lan la ndaxte gis nañ ne pétrole bi ci réew yooyu la ëppee moo waral léegi fi mu ne développement am gën a gaaw waaw waaye nag fii ci banque islamique du Sénégal moom daf cee nekk daanaka bi nga xam ne moom moo ci gën a yëngatu lool sax daanaka ci yëpp sax moo ci jël pee ba tax na yu bari ci moom yi nga xam ne mooy xew ci yeneen ci yeneen dëkk yi ñuy finance islamique di jëfandikoo dañ ko mujj jël teg ko ci loxoom moo tax du yàgg dara incha allah xëy na dinañ ko dina gën a yaatu ndax dinañ ibbi liñ naan assurance islamique ubbi liñ naan microfinance islamique pour ñiy taaba ak ñooñu noonu waaw kon xam naa ñu taxawlu foofu buñ amee yeneen laaj rek incha allah ñu jéem cee tontu. maanaam banque islamique day mel ni commerçant ci gàttal bu ma ko mënee tënk dama naan commerçant la commerçant day jënd jaayaat loolu l'islam da ko may mu jënd jaayaat l'islam may ko mu lebee xaalis fayee ko xaalis ba pare amaat ci xaalis loolu l'islam da koo tere moo tax bu ñu nee finance islamique day mel ni da lay jëndal jaay la day jënd ñëw jaay la te ku jënd jaay moom sañ ngaa teg bénéfice boobu muy teg nag boobu lay dundee moo tax ñu bari da ngay dégg ñu naan sama mbokk njaayeen yi nga xam ne lu yomb la ñuy wër dañuy naan banque islamique moom warul am intérêt mooy dañ ñuy teg dañ lay lebal 100 francs fayee ko la 100 francs point mais loolu xel mu sell nanguwu ko ndax banque islamique daa am ay employé banque islamique dafay fay courant day jënd ndox banque islamique day am ay risques yu muy encourir yu bari di fay ay vigile ak yëpp di téye xaalisu jàmbur donc foofu moom lu muy dundee la muy dundee mooy bénéfice lay dundee ndax profit lay teg ca la muy lay lebal day jënd ay marchandises lebal la ko waaw boobu moo ci bi njëkk boobu la ñuy wax murabaha marchandise boobu day jënd da ngay ñëw indil ko facture ndaxte ko ku ne xam ne Sénégal lañ nekk dafa jafe jëflante waroon nañ mën a am stock mais marchandise bu dañu am stock am mais léegi comme que Sénégal lañ ne mën nga jëndal nit oto bi mu ne la mu yóbbu oto bi këram ba yàgg mu ñëw ne oto bi am na xoos bi wala ni muy dawee neexuma wala couleur bi waxuma la woon couleur bi ak yooyu tax na ñu confectionné ay contrat yoo xam ne contrat de vente lay nekk ak contrat d'achat et de réception dañuy mandaté client bi mu dem jënd marchandise bu mu bëgg wax ne bii la bëgg indi facture bi et tout ak indi ñu ne fournisseur bi nii la tudd facture am ngi nii turam a ngi ci facture bi numéro compte am a ngi nii ñu soog a defar ñu soog koo ne kon jënd na marchandise ba pare ba ñu réceptionné ko ba gis ne réceptionné nañ ko avis d'achat et de réception bi buñ paree ñu soog a defal contrat définitif de vente bi nag bi wane ne ñun marchandise boobu suñ propriété la léegi ñu ngi koy jaay waa ji waaw léegi kon moo lay wane ne ñun jënd ak jaay moo ñu boole ak client bi waaw bu ko defee nag ku jënd jaay sañ nga am bénéfice sañ nañ cee teg xëy na l'islam may ñu teg ci bénéfice bu ëpp comme ni mu koy bañee waaye sañ nañ cee teg bénéfice bu ñu neex soit ñu négocier ko ak client bi soit ñu fixé ko bu dee commerçant yi noonu la ñuy jëflante ak ñoom ci benn pàcc bi. beneen bi mooy comme mu ci murabaha ñu ne kat ñun ñi benn marchandise bi lañ yor par exemple fu ci mel ne Malaisie dañuy jaay diwlin ñun léeg-léeg dañuy jëflante ak ñoom dañuy jaay ci plateforme bi ñu am marchandise foofu mais ñu ne la kat ñun marchandise bii dañu am ci contrat yi ngeen ñu
d'accord ñu jëndal la foofu ba pare indil la ngeen ñu man kat marchandise bi gënalatuma su ma sañoon ngeen jox ma xaalis waaw léegi comme ñun waruñ la jox xaalis nga ñuy fay xaalis marchandise ba ñu la jaayoon biñ la jëndaloon pour jaay la ko boobu la ñuy jëlaat jaayaat ko fournisseur ba maanaam fay sa plateforme bi nekk Malaisie ñu jaayaat ko fa ñoom ñu jox ñu xaalis bi yow ñu jox la sa xaalis mais fekk ñun jël nañ suñu bénéfice ba pare lañ koy jaayaatee duñ ko yokk duñ ko wàññi lañuy jaayee foofu lañ lay jaayaatee ñu jël nañ suñu bénéfice ba pare waaw boobu mooy commodité murabaha bon daal ci gàttal mooy li ñu wutalee ak yeneen banque yi mooy ñun dañoo xalal maanaam l'islam daf ñoo nangul li ñuy def yeneen banques yi dañoo xaraam parce que dañuy jëfandikoo intérêt nag ak bénéfice bokkul am na ñoo ñuy ne la yëpp a yem alors que yemuñu ñee intérêt la ñuy teg ci xaalis bañ lay lebal tegal la ci xaalis ñun nag profit la bénéfice bi am ci njaay mi moom la ñuy jël looloo ñu wutalee ak yeneen banque yi te ñeneen di nga gis keneen ku ne la tur bi rek a fi nekk tur bi ñemewu fee nekk noonu kese parce que dafa am ay règlement yu réglementation yu régir Sénégal régir yeneen dëkk yépp au niveau de la BCEAO tey jii si tuddoon Banque islamique du Sénégal BCEAO seetaanuñu noonu rek ñu tudd Banque islamique du Sénégal banque lañ ci biir banque yi donc ci BCEAO lañ bokk donc moom day saytu réellement ndax ni ñuy def islamique la wala déedéet am yeneen ñi ñuy wax naan ay commissaire au compte ñooñu aussi dañuy comme contrat yi ma lay wax nii yëpp chaque fin d'année ñoom dañuy ñëw gëstu xool contrat yi ndax conforme na ak l'islam ak finance islamique su conformé wul dañuy wax nañ ko corriger suñ ko mënut a corriger su amee yenn degré yi mën nañ am pénalité suñ amee pénalité bu yàggee maanaam moom mooy sanction bi njëkk daal sanction bi gën a sévère moom mooy ñu nangu suñu licence moom dañuy tëj dootuñ nekkati banque waaw donc pour rassurer nit ñi ne finance islamique pure et dure la ñuy def waaw ci gàttal daal noonu la fexe tënku ci l'islam lu suñu kenn kàttan looloo waral islamique ji waaw mu mel ni murabaha yooyu mooy ñaari ma ci lim noonu murabaha marchandise ak commodité murabaha marchandise commerçant bi wala sax salarié bi soxla na tabax këram bëgg matériel ak yëpp mu ne xaaral ma dem ci quincaillerie bi defar ko facture mu indi ko su ko indee ñu ne ko mu ne facture bi temps la ñu ne ko facture bi comme temps la ñun dinañ ci teg suñu bénéfice su 9% 8% wala 10% ça dépend mu ne ñu waaw ñu daal di defaral ko mandat d'achat biñ ko defaree mandat d'achat bi mu dem jënd marchandise ba jëndee marchandise ni daal ñu koy indil léegi puisque indil ñu maa ngi tudd daa mel ne courant bi coupé woon léegi mu mel ni indil ñu marchandise bi mën na jafe tamit loolu léegi dañ koy defar moom mu defar ñu avis d'achat et de réception buy wane ne indi na marchandise bi ba stocké na ko ci boutique am ba pare ñu daal di koy soog a defaral contrat bi ñu koy defaral nag mooy wane ne ñun jënd ak jaay lañ seq ak moom te cëppaandaw ba ñu waxante moom muy fay soit day fay in fine li tubaab di wax naan ca cëppaandaw ga wala ñu koy defal dog mu di ko fay waaw boobu mooy murabaha marchandise léegi ku mu diti murabaha moom du aaje facture ndaxte xaalis bi dinañ ko mën a verser ci compte client bi directement ndaxte kat client bi day ne ñun kat marchandise biñ koy jëndal moom
soxlaatu ko wala arrangé tu ko mu ne ñu xaalis bi laa soxla ñu ne ko waa loolu mën na ne léegi ñun fa ñu jëndee woon marchandise ñu jaayalaatal ko fa marchandise bi ci turam moom ci turam lañ ko fay jaaye daal di koy jël xaalis bi jox ko versé ko waaye ca njëlbeen ga ñun contrat de vente moo ñu boole ak moom ñun dañoo jënd jaayaat ko waaw loolu mooy commodité murabaha waaw bu dee mudaraba bi waaw mooy comme dañ koy mooy suñu produit phare li ñu naan daanaka moom lañ ëpp lu ñuy ubbi ci ay compte mooy compte épargne yaxanal ci wolof mooy mudaraba bi dañuy indi da ngay joxe ñu dencal la waaye en réalité xaalis bi dencuñu ko waaye dañ koy liggéeyee te moo tax dañ lay jox contrat épargne buy wane ne yow xaalis dañ ñu ko jox ñu di ko liggéeyee comme dañ koy liggéeyee nag l'islam danañu bu ñuy liggéeyee sa xaalis dañuy séddoo buñ liggéeyee ba noppi dañuy évaluer bénéfice bi ñun nag par 3 mois lañ koy évaluer ñu évaluer bénéfice bi ñu séddoo ñu ne buñ séddoowee yow da ngay am 55%, banque bi am 45%. mu ne la su ma gañewul dara doo am dara tamit waaw moom la ñuy wax partage des pertes et des bénéfices suñu gañee ñu bokk suñu gañewul ñu xam ne gañewuñ dara waaw boobu mooy suñu compte mudaraba yi ci épargne yaxanal yi léegi mudaraba yooyu tam mën na nekk ci compte d'investissement yu mag yi ay comme genre entreprise yu mag a mag yi mën nañ ñëw joxe ko seen xaalis ñu liggéeyee seen xaalis suñ paree ñu seddoo ak ñoom comme noonu rek comme tamit benn nit doomu aadama bu am alal mën na ñëw jox ñu xaalisam tamit ne ñu nañ ko liggéeyee ñu ko liggéeyee ba pare boobu mooy tawru bu kii jotee ñu fay ko la xaalis ba liggéey waaw boobu tam mooy DAT yi tawruk bu dee par exemple ma génne ci entreprise yu mag a mag yooyu pour wan la ne ñun bu ñuy jënd bu ñu nee marchandise bi lañ am par exemple bu ne boobu lañu am ba pare ñu ne par exemple diwlin lañ am Malaisie la nekk léegi ku ci mel ne Orange moom day ne duñ mën a jëflante ñun ndaxte moom dañ leen di laaj ay compte dañ leen di laaj lan moo tax li yéen ngeen di def téléphonie ba pare ngeen yor ay contrat yoo xam ne diwlin moo ci nekk moo tax Orange genre yooyu duñu arrangé ñoom moo tax duñ leen lebal ndax ñoom ñun duñ leen arrangé waaw bu ko defee nag mbaalum leb bi xëy na mën nga ne ñëw ne damaa bëgg fan mais mën na jafe nag ndaxte kooku day nekk ki nga xam ne góorgóorlu bi nga xam ne day ñëw rek ne man damaa bëgg nangam ngeen lebal ma boobu la ñuy waaj a ubbil mooy microfinance islamique moom la ñoom PAMECAS di def ñoom crédit mutuel ak yooyu loolu mooy microfinance waaw nga xam ne nit ki du yor dara amul benn base nga jox ko mu dem liggéey su paree ñëw di la rembourser boobu mooy microfinance boobu la ñuy waaj a ubbi waaye ci fii nii ñu toll nii saa si tembe commerçant bu nga xam ne am na activité mi ngi dox mu dénk ñu compte bi di dox kooku lañ mën a ne dafa soxla nangam mu ne ñu ne ko nangam loo soxla mu ne ñu lii laa soxla ñu ne ko indi facture bi mu indi facture bi ñu ne ko loo am nga am comme garantie bu dee par exemple loo xam ne mën na ko fay ci durée bu gàtt comme ni ñuy defal fii nii waa Touba ay màggal wala koor ñu jox leen ñu fayal leen seen marchandise yi 4 mois après bu événement bi jàllee ñu soog a ñëw remboursé loolu dañ koy teg ci kóolute bu ñu am ci ñoom ci li ñuy doxalee seen compte fekk seen compte mi ngi dox bu baax a baax ñu am ko ci ñoom bi ci topp mooy salarié yi moom seen salaire seen bulletin de salaire moo leen di garanti am na ñeneen ñi nga xam ne tam seen këyitu kër moo leen di garanti bu ñu bëggee yenn somme yi
ak yenn durée yu yàgg yi kayitu kër bu dee fonctionnaire yi fii nii dinañ jël titre précaire yi maanaam yi nga xam ne dañ ko mairie bee koy délibéré rek yooyu dinañ koy jël mais bu dee ñeneen ñoo xam ne nekkuñu fonctionnaire moom titre foncier rek wala bail nañu jël ci ñoom garantie waaw. bu ko defee comme ni ñu koy waxee wuute yi am ci sàq yi comme ni ñu koy waxee compte xam naa wax ji moom dina jaxasoo lool ndax dama bëgg ko wax ci olof bu leer te xam naa yàlla daf ma cee nattu dégguma ko torop léegi mu mel ne am nañ li ñuy wax compte épargne yaxanal yi comme ni ñu koy waxee li ma mooy bi ma expliqué sànq rek da ngay denc chaque 3 mois ñu séddoo bénéfice bi nga jël sa wàll ñu jël suñu wàll boobu 15000 nga koy ubbee ak ñaari photo ak sa pièce d'identité waaw léegi bu ko defee ak certificat de domicile am nañ tam li ñuy wax épargne talib mooy étudiant ci arabe mooy élève wala étudiant boobu da ngay nekk étudiant ci année en cours boobu ngay nit ñu carte d'étudiant bi ak 2 photos certificat de domicile ak sa pièce d'identité am na ñuy wax gunge maanaam comme ni ñu koy waxee rek sa doom bu am de 0 à 18 ans nga ne naa ko yaxantul ndànk-ndànk fii muy am 18 ans dina mën a demal boppam wala nga mën a financer ay études supérieures am bu ko defee boobu 20000 lay koy ubbee ak 2 photos certificat de domicile ak pièce d'identité am nañ bu ñuy wax compte d'épargne xaj yi maanaam ñi bëgg a dem Màkka mën nañ ubbi compte di ko alimenter ndànk-ndànk bu matee ñu daal di jël seen xaalis daal di dem waaw yooyu yëpp mën am na fii type de compte yooyu am na SARL am na ay compte entreprise individuelle yi waaw am na ay ñu bëgg compte courant simple nga xam ne soxlawuñu lépp soxlawuñu daal dañoo ubbi compte pour am chéquier rek yooyu yëpp am na fii waaw. mu mel ni aussi beneen différence bi leen uutale banque islamique ak banque classique yi banque islamique soo ñëwee dénk ko sa xaalis tay bëgg koo jëlaat tay danaa na sama yoon neew ci yaa ko moom sa alal la soo neexee nga jëlaat ko awma ci benn problème bu dee banque classique yi dañ la ciy dagg pénalité bu dee banque islamique du la dagg pénalité parce que am dencal ma rek soxla naa moom comme ni ñu ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nit bu la dénkee bu ñëwaatee daf ko fa war a fekkaat li ci topp mooy banque classique yi bu ñu la lebalee seen yoon ci foo ko dugal ñoom l'essentiel mooy bu weer dee na nga ñëw fay leen alors que banque islamique bu la lebalee dina xam nga day comme que da lay lebal pour nga dugal ko fenn dina xam fi nga xool fi nga ko dugal fan la ndax ëllëg ak si biir yow boo amee jafe-jafe sa place lakk wala nga am ndog daal bu boobaa dina mën a xool ñu xam ne jiw mi kat dafa am lii moo ko téye gàllankoor bi mu daal lay mën a may temps ngay fay ba noo ko mënee saa yoo ko mënee ngay fay ndànk-ndànk waaw boo amee ndog boo amul ndog nag mun na la moom da ngaa war a fay moom waaw moo tax day jàpp ne moom jullit yëpp a yem ñëpp a jubu ñëpp a tegu ci yoon donc amul kenn kuy wax yoo xam ne dëgg ci moom moo tax noonu yooyu yëpp ci ay différence yi la boobu. waaw suñu ni Badara waaw loolu moom du ñàkk ay ñu ñaan gàllankoor yooyu moom du ci ñàkk ndax dañoo fekk loo xam ne lu nasaraan yi def la ba pare ñu di ci tibb pour fexe koo def lu lislaam moom moo tax faw mu am ay tuuti gàllankoor ku ci mel ni assurance bi noonu assurance bi moom suñu gàllankoor la moom majeur ndaxte utiliser buñ suñu assurance bopp bu islamique assurance bi fi nekk yi classique yi moom fa la ñuy jëndee assurance fa la client fa la ñuy jëndalee client bi assurance waaw loolu moom mën naa ne moom gàllankoor la ci gàllankoor yi ak benn boo xam ne ba léegi moom dëppoo wuñ ci ak borom xam-xam yu mag yi ci réew mi muy commission de mouvement waaw commission de mouvement day nekk loo xam ne
banques yi dañ koy calculer ci nombre de retraits yi nga def ci at ci weer bi ñu multiplier ko par bu dee yeneen banques yi 0,025 0,25 pour 1000 bu dee ñun nag moom dañ ko comme wóoruñu ba tey ndax l'islam nangoogu ko ñu def ko 0,025 pour 1000 mu oyof lool ci gën a oyof yeneen banques yi lool le temps que ñuy borom xam-xam yi di ci concerté wu di xool ba xam ndax lu l'islam nangu la am lu mu dàq la waaw ndax day mel ni day fayeeku nit ki coono ba mu jëlee xaalis ba ak këyit ga mu ko def ak vigile ba mu engagé pour mu denc xaalis ba ak yooyu risque di nga ko transféré daal parce que yow da ngay bañ ñu sàcc la sa kër wala mu lakkee sa kër nga ne naa ko yóbbu ci banque ba léegi banque bi na ngeen fexee nag ba dencal la ko ba dara doo si la am lenn lu la naqari nag muy sax loolu mu lay facturé noonu bu bokkul ak âge yooyu ñuy xool ba xam lu yell la am yellu ba léegi loolu ñu ngi ci moom waaw waaye lu wàllum assurance moom ñu ngi koy jéem a faj ndax ñuy waaj a génne assurance islamique boo xam ne ñoo koy moomal suñu bopp. bi ñu topp mooy comme ni ngay wax noonu sànq am na fu ma ko waxee ci kaw noonu dañoo nekk ba ma ne ci réew moo xam ne réew mu jafe la wala que ngay jëndal nit ki marchandise ba pare muy ne la soxlawuma bii wala nangam ak sàngam ci ay këyit ay këyit yu bind mu leer noir sur blanc mooy firndeel ne yow da banque bi daf la mandaté pour nga jëndal ko ci turam nga koy jëndee léegi boo ko jëndee ci turam banque bi mooy moom marchandise bi ci këyit yi bu ko moomee ba pare nag banque bi mooy fay fournisseur bi directement bu ko fayee yow da ngay dem jël da ngay dem kii bi commerçant bi intermédiaire lay nekk rek da ngay dem jëli ko foofu rek da nga koy jëli rek waaye banque bi ci turu banque bi lay ne banque bi dem fay waa ji directement fay ko parce que moom moo jënd comme moom moo jënd moom mooy fay waaw yow léegi dalay jox marchandise bi rek jeex na waaw moom lay wane ne avis d'achat et de réception jënd nga marchandise bi ci turu banque bi te ba livré nga ko banque bi léegi pour bañ stock beeg dugg na fii génn fii mu ne la kon téye ko benn yoon man ma fay ko nga jël ko mais à vrai dire moom contrat de vente moo la boole bokkul ba tey ak di ñeneen ñi di def waaw xam nga finance islamique dana la partage des pertes et des bénéfices suñ gañee dañuy gañe suñ pertee dañuy perte waaw suñ pertee dañuy perte suñ gañee nag dañuy gañe waaye di nga gis ku leen ne banque du perte waaw léeg-léeg ku leen am ku leen ne banque du perte ndax lu muy dugg dana ko xool bu baax a baax doo caa dugg loolu tam mën nañ ko koo nangu waaye nag partage des pertes et des bénéfices luñ ci am mën a am rek day perte waaw buñ gañee dañuy gañe buñ pertee dañuy perte ñu perte waaw noonu rek lay demee waaye nag nit du ñëw rek ne la perte naa noonu xam nga perte naa rek daa yomb perte moom dañ koy justifier waaw perte moom dañ koy justifier day wóor ne lu la wóor ne rek ci perte na waaw amoon naa ci fii benn commerçant fii Touba dañ ko jëndal oto ba def choc waaw oto bi def choc bu metti sax liggéeyam yëpp taxaw waaw banque mooy jënd ci turam waaw dangay gis muy bind ne la daf ko mandaté daf ko yónni ne ko mu jëndal ko ci turam dangay gis sax ci avis bi day ci bind diw moo jënd diw lii ci turu banque islamique te livré na ko banque bi jour tel waaw maanaam lu leer la daal ndaxte lu si mënta lëndam daal commissaire au compte yeeg yooyu dañuy teg ay daan moom waaw contrat bu baaxul moom dañ koy génne waaw sëñ Aliou Badara waaye xëy na nag ni ma ko waxee la waaw waaye partage des pertes et des profits yëpp maanaam capital bi tamit
bu amulee bu suuxee moom it rabbu maal bi ak mudarib bi yëpp dañuy perte waaw maanaam rabbu maal mooy ki nga xam ne moo yor alalam indi alalam mudarib bi mooy ki nga xam ne mooy liggéey mooy indi xelam ak indi dooleem ak yooyu maanaam banque bi moom it day perte waaw boobu moom du am dara borom capital bi du am dara borom capital bi aussi day perte xaalisam suux na donc mënu koo fay waru koo fay parce que dañoo conclure ci ay principe yu wóor ne bu ñu amee bénéfice dañu seddoo bu ñuy pertee ñu xam ne perte nañ waaw kon nag comme capitalam daa suux moom day perte waaye comme niñ ko waxee noonu banque pertam yombut ndax lu muy dugg lu ne lu muy xoolaat na waaw waaye capital ba moom bu xasee dem moom dem na bu ko defee wàllum kañuy lebal noonu ne ko marchandise bi lañ la jëndal loolu mu mel ne contrat bi ci biir contrat bi yëpp bindal nañ ko ci bu dee ku jàngul it dinañ ko xamal wax ko ay principe yu wóor ba mu nangu ñu soog koo defaral waaye ci contrat bi la nekk mi ngi ci biir contrat bi boo ne mënumaa liir nag liiral man ñu liiral la boo mënee liir ñu jox la nga liir waaye mi ngi ci contrat bi waaw dañ lay jaayalaat marchandise bi ñëw jox la ko nga jël sa xaalis waaw loolu tamit l'islam may nañ ko sañ nañoo contourner lële comme dañ ñu tere intérêt sañ nañ ko contourner nii tamit ñu jënd jaay nga ne soxlawuma ñu jaayalaat la jox la xaalis ba waaw noonu la demee xam naa ba ci kanam incha allah rek may jullit a ñëw mën a tontu laaj yi. waaleykum salaam sama sëriñ ñi delloo ziar bu baax a baax mbaa yaa ngi ci jàmm waaw mu mel ne comme bu dee épargne yi kese ñi yaxantu xam naa ne épargne yaxanal dañ leen di may carte gat bi carte yi ñu leen di may nag zone UEMOA la yem maanaam fii ci yenn dëkk yi ci Afrique nga xam ne zone UEMOA la ci yenn yi ci dëkk yi ci Afrique waaye bu dee yeneen compte yi nga xam ne day am carte visa ñoom mën nañ retirer fépp ci àddina bi fépp fu ñu dem ci àddina bi rek mën nañ faa retirer waaw boo nekkee feneen tamit mën nga def virement mu jóge foofu ñëw fii tamit waaw c'est ça jafe-jafe bu la neexee nga jaare ko ci banque yi bu la neexee nga jaare ko ci RIA transfert d'argent dañu am partenariat ak moom boo fa jaaree sa virement mën na dugg sa compte directement ok jaajëf sant nañ bu baax. waaw comp yooyu ngay wax de banque islamique moom lu mu la comp moom mën na la ko leeralal naa ngi ndax bu dee carte yi banque islamique confectionné wu ko defarul carte daal day dem ci kuy defar carte ne ko sama client bi dafa bëgg carte defaral ko carte fay kooku kon loolu kooku ngay fay ngir nga mën a jëfandikoo carte bi bu dee niñ naan laan ay chèque yi tamit noonu la demee tamit waaw bu dee ñun suñu yaxantu yi amul frais de gestion doo fay dara par weer bu dee yaxantu yi bu dee yeneen compte yi nga xam ne da nga koy liggéeyee nag ñu ne kii kat day transférer risque am donc yel na mu fay ñu li nga xam ne jàpp nañ ne yell na ci visite ba ñuy fay papier ba ñuy imprimer courant ba ñuy utiliser ak yëpp daal yell na mu fay ñu ko waaye lépp lum la ci dagg rek moom mën na la ko génneel lu leer na ñu ne la lii la dagg te lii moo tax mu dagg la ko waaw xam naa dangaa jotuta teewlu bu baax ci yenn ci audio yi mais maa ngi ko fay leeralal noonu maa ngi ko fay leeral moom kii ni koy waxeeti ay groupe de personnes ay jullit ñoo jóg ne bokk ci ne ñoom ci àddina bi lañ bokk ñu xalaat ne comme que ñee ñu ngi développé seeni commerce ñu nit war nañ mën a développé suñu commerce xam nañ koy jaaree ci l'islam te duñ ci am bàkkaar duñ ci am ay yar ëllëg looloo waral loolu waaye ba tey terewul dañuy saytu tout le temps nu mu gën a ñoŋee nu mu gën a dëppoowee ak islam fii ñuy waxee yow réglementation maanaam
document bi livre bi nga xam ne fi lañ def réglementation bi nga xam ne moo wundu finance islamique ak banque islamique yi yàggul génn mu ngi génn 2016 maanaam temps boobu yëpp ñu ngi xool nu mu gën a baaxee nu mu gën a ñoŋee nuñ koy defaree ba mu gën a dëppoog suñu diine ñu soog a génnee réglementation bi teg ko waaw mu mel ne ku bëgg a ubbi saak tamit am na fu ma ko wax noonu bu dee épargne boo ko joxee ñun doo ko perte nag saa yow tëj compte bi dañ la koy delloo bu soobee yàlla waaw sëriñ bi day laaj banque bi fu mu nekk ci Touba fii ci Touba nag dafa mel ni am nañ bi ñuy wax agence principale bu mag a mag bi mu ngi nekk ci rond point garage Dakar bi taxoog sëñ Modou Kara am na beneen bu nekk ci gare bu ndaw moo nekk tonda kotu kër sëñ Modou Mamoun Niang kër sëñ Alaaji Seck Tàqa am beneen bu féete fii ci Daaru Xuddoos yoonu garage Daaru bi boo rombee marché bi tuuti jëm jën sa yoonu garage Daaru balaa ngay egg ba seen sëñ Moutala ci deuxième doodaan bi noonu rek mu ngi nekkee foofu moo nekk ci suufu clinique bu Sëriñ Saliou bi waaw sama sëriñ ñu ngi ziar bu baax a baax jërëjëf waaw mu mel ne maa ngi bëggoon sax nga wax ma nan la ñuy waxee taux ci wolof waaye daa mel taux nga jëfandikoo waaye am na solo waaw loolu day am nag day am parce que dañ la dul wax ne la TTC la maanaam taxi yeeg yëpp ci la bokk duñ la ko wax ñun nag buñ lay wax dañ naan la TTC la wala ñu ne la hors taxe la de toute façon dinañ la ko leeralal wax na la hors taxe wala ñu wax la TTC la tout taxe comprise waaw noonu loolu daal moo waral loolu ñun kay ñooy sant bu baax a baax ñooy sant bu baax ndax lii dinañu may fu ñu yaatalee suñu li ñuy def ba tax xëy na suñu objectif ñu mën leen a atteindre ndax ñu mën a xam naa buñ fi jógee ñu bari dinañ ubbi ci compte incha allah ñu xam woon ni muy demee ak ñëpp waaw waaye mooy li may wax rek mbir moom boo xamul bu jugé demal ba foofu nga laajte parce que ñun jullit yi ñoo mën a dooleel wàllum jullit lu jëm ci suñu diine ñun ñoo ko mën a dooleel lu jëm ci banque islamique moom jullit yi doom képp ñoo ko mën a dooleel kon bu benn jullit toog ci ruxam te naan nii ñañu def ak même bu fekkee la ñuy def baaxul sax moom daa war a ñëw indi contribution wan nañu ne nii ngeen war a defee nii ngeen war a doxalee ak yooyu yëpp bu ko defee ñu jéem koo doxee waaw bu dee jàpp nañ ne loolu moo gën a dëppoo diine waaye comme ñun jéem nañ ba taxawal islamique ji daal ba fexe nu bëgg nu mu jëmee kanam daal jàpp naa ne ñëpp a ci war a ñëw lu ne ku nekk la